Rewmi 24 TV. dal leen ak jaamu ci xibaar mu mel ne actualité bu doy waar fi mu toll nii moom la ñëpp di waxtaane ak partagé boobee la vidéo muy Binta Diallo mi nga xamante ne rek xamee nañ ko bu baax ak Macky Sall moom mii di Binta Diallo nekkoon ab journaliste doon liggéey fa fecca teefam ginnaaw ba nga xamante ne rek Bouba Ndour daal dina koy classé ne ko demal nga toog ba ñu lijjanti ko moom mii di Binta Diallo boobaak léegi nag kenn gisu ko waaye it li ci doy waar rek mooy moom mii di Binta Diallo nga xam ne ay révélation la doon yëkkati di ko teg ci ndoddum Ousmane Sonko saa su ne amul dara rek loo xamante ne rek bàyyil na ko lépp lu mu mës a xam ci loo xamante ne arrangé wul Ousmane Sonko rek teg na ko ci ndoddum Ousmane Sonko moom mii di Binta Diallo nag ginnaaw ba mu defee ab live rek di wax ne dafa rek bëgg a ñëw Pastef rek di tàllal loxo waa Pastef ngir rek wan Macky Sall ginnaaw parce que yéen jàppale Ousmane Sonko mu doon loo xamante ne ñu bare bari ay réel la leen def waaye it jaaxal leen lool ci Binta Diallo mii nga xam ne ku ko xamul dem xam ko tey soppeeku gu gaaw ndax rek mer moo tax moo dugg ci Pastef am déet ak lu mënti am mooy ñu bari ña ngay wax ne rek jamono yi gars yi focus dañu tal candidature Ousmane Sonko la ñu tal waaye duñu soxla kenn koo xamante ne rek da ngay def lu la neex bu ëllëgee boo ci amul ndam rek nga daal di retourné waat bëgg a ñëw ci patriote yi kon kenn du la fi xajal place mu mel ne daal loolu mooy Binta Diallo mi nga xamante ne rek def na ko vidéo ba mu live rek la mu ca wax rek kenn mënu koo rek comprendre ci ku xamoon Binta Diallo moom daal ma ngay wax ne rek Pastef daal jamono yi nañ ko jox bracelet ngir mu mën a ñëw rek daal di rek ànd ak ñoom ci combat bi mu doon loo xamante ne daal kenn rek mosu koo xalaat ci Binta Diallo mi nga xamante ne amul fu mu toogul rek ci plateau waaye it ci ay débat rek di rek wax Ousmane Sonko loo xamante ne képp ku ko dégg te ànd ak Ousmane Sonko rek sa xol dafay daal di jeex lool moom mii di Binta Diallo daal kon jamono yi ma ngay tàll loxo waa Pastef di leen wax ne rek dama bëgg a ànd ak yéen jox leen ma bracelet mu doon live boo xamante ne ñu bare bari daal dina leen jaaxal ci journaliste TFM bi di Binta Diallo ginnaaw ba nga xamante ne ñii di waa TFM dañ na ko rek demal nga toog ba ñu rek lijjanti yi la affaire ndax ay kàddu yu ñaaw yoo xamante ne doon na ko wax Ousmane Sonko.